sama xarit la woon sama lépp la woon quoi c'est la première fois que j'en parle musuma xalaat naa si musa waxaat nii lu ñu dund ñun ñaar moo fort dama doon fréquente moo dijee yëpp maa leen màkk si ba tey naqar jeexagul tiis wàññeekoogul ci ñan seeni mbokk seeni jegeñaale seeni soppe jabar jarbaat yu ñan yu Fulbert Sambou ak Didier Badji yàlla dogal nag ñu traversé rupture laaj bi kay mooy ndax ba heure bii fii lañu waroon fekk ndax ba heure bii fii lañu waroon toll ak ñoom loolu mooy laaj bi foofu lañu waroon toll waruñu woon toll foofu bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaaxira yan nañ ko yàlla boole defal képp koo xam ni danga am ko wàññeekule lu mu bon boo sañoon di nga xam kañ la dee waaye su mënee nekk ana lan moo ko rey di nga bëgg xam fan la deewe di nga bëgg it jot ci koor bi lu mu bon defar ko dénk ko delloo ko suñ borom ñaanal ko lii mooy liñ ci amul ñoom amuñu ci benn te nit nag ginnaaw ndeyam ak baayam ñi ko gën a jege bokk na ci soxnaam moom mi nga xam ni moom moo doon soxna si ana lan la ci am. benn nit rek laa xam ne wax na ma ci dara ne ma am na xibaar boo xamante ne dégg naa ko muy ki muy liggéeyal nekk ak moom di liggéey muy vérificateur général bi mooy madame Nafi Ngom Keïta. soxna Fulbert Sambou Daba Diouf kon yaay na moom mu amoon ci information lu bon te romb ci fii mais est-ce que tax na en tant que takk der information boobu ñu mën ko am ci biir service bi. service am gendarmerie mosuñu communiquer par rapport ak situation boobu mosuñu mësi wax lenn lépp lu ma ci xam rek ci réseaux sociaux yi laa ko déggee. ci fàttali moom mi nga xam ni moom mooy soxnaam ci réseaux sociaux yi la ko yëgee waaye ndax koo xamante ni nii yow ki nga ñàkk mi ngi liggéeyee biir gendarmerie war ngaa am jaaxle ana naka la ñàkke bakkanam keneen moo ko war a am te jaarul sax ci kenn waaye ku mu mën a dal itam yow mi yor borom kër boo xam ni takk der la war nga cee mën a mucc war na laa yomb lool soo bëggee xam sa borom kër ci moom lu leer gendarmerie leeralal la ko état leeralal la ko gouvernement leeralal la ko mais demewul noonu mettitlu na ko naqarlu na ko ba ànd ak loolu mujj wuy ji boromam fekk ji jëkkëram te taxul dara leer ko ci taxul dara sotti ci waaye bi mu ñàkkee am itam ndax moom def na ay effort en tant que soxna ndax def na rôle am. puisque gendarmerie ñëwul si ñun informé ñu deful dara ñu ne xaaral man ma bind gendarmerie laaj leen fan la ñu toll si seen enquête ba ñoom ñu jot document bi lire ko mais ba tey aw ma ci benn tontu. kon def na devoir am dem na sax ba bind leen ñoom gendarmerie ngir ñu xamal ko mbiru borom këram fan la toll waaye ba tey dara fan la mujj ci tiis ak jaaxle googu mu nekk fan la ci mujj. comme kenn bëgguñu tontu comme kenn waxu ci comme kenn tontuwul njaboot bi kenn faalewul njaboot bi ñu ne nag li fi sës mooy dañuy ñëw def grève de la faim manifester suñu naqar manifester suñu li ñu métti manifester li nga xamante ne du yoon te mu xew Sénégal disparition gendarme Didier Badji bi liggéey présidence mën a disparaître te kenn waxu ci dara. ngir kenn waxu leen ci dara fan la ñu mujj grève de la faim ngir ñàkk pexe bunt bu ne tijji nañ ko lu ñu xam def nañ ko lu ñu mën wax nañu ko bés bu ne ñu ngi continuer di am lu ñuy ndëbb te kenn xamagul lan la dara mujjiwu ci leer kañ la def grève de la faim bi ay weer après ginnaaw gi le 18 novembre 2022 ci la disparition bi amee topp 18 novembre ba août 2023 dara leeru ci waral na moom mi soxnaam ci grève de la faim la mujj ba nii ngir ñàkk pexe ak tiis ak naqar ak metit ngir bëgg xam borom këram ci lan la ne ci anam ban la deewe fan la deewe ana koor bi mu metti trop
ginnaaw bi ñu jógee ci loolu tey ñu ngi ci 2024 ci beneen gouvernement bu bees ci beneen régime bu bees amit lu waral ñu wàcce ñi fi nekkoon indi ñu bees lan moo dekkalaat wax ji tey. Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie. Oui, on peut le considérer parce que la loi d'amnistie il faut l'argent. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans. Par principe, c'est inclus. Kaddu kan la ex-ministre de la justice bi nga xam ni moo yoroon justice ca jamono booba nee na amnistie dafa large maanaam amnistie dafa yaatu ndem dafa yaatu nag mbiru Fulbert Sambou lañ ko laaj ak Didier Badji moom nee na ca la bokk en tant que ministre de la justice lii la wax lii nag dëgg la même bu ko waxul woon du tax seeni mbir ñu fàtte ko waaye waxam ji tax na mbir yi dekkiwaat ci fii ñu toll bi mu amee seeni mbokk loolu naqari leen metti leen te ku mu doonoon yow it di yow ndax xel day daal di nag jaxasoo loolu yanul maanaa ci koo xam ni mi ngi toppoon di daj coono gu ne ngir bëgg lu ko ci leer amagul mu yor naqar boobu sotteegul ñuy wax mbiru baale mu ciy dégg turu jëkkëram rakkam nijaayam mbokkam du neex bi mu amee lan la jur pour une simple raison ña defoon jëf ja wàcc nañu leen ña ñu amoon ci ñoom yaakaar yéegal nañu leen su boobaa mën nañoo def taxawaay bi ñu def ngir ñu leeral seeni mbir lan moo waral ñu génn bi ñu génnee lan la ñu laaj lan la ñu bëgg. dafa am ay affaire yu ma jaaxal yu bëri te bëgg naa vraiment ñu apporte ñu jox ma ci ay tontu maanaam moom mooy Fulbert ak Didier lan lañ leen def. laaj bi sampe mooy Fulbert ak Didier lan lañu leen def lii rek la laaj te moom la sénégalais yépp di laaj moom la ñu bëgg a xam te yemu ci moom it di Vincent Sambou di doomu baay ci Fulbert Sambou du ñoom rek waaye seeni naataango ya nga xam ni dañoo bokkoon ak ñoom fa ñuy liggéey di ay takk der na ñoom di gendarmerie ñoom tamit dañu jukk def la même chose. ñu xëy benn bés benn 18 novembre ñu ne ñu Fulbert dafa disparaître naka la disparaître ñu ne ñu par noyade loolu ñun ay classe am ak waa Sénégal yëpp gëmuñu ko tey gëmuñu ko ëllëg. kon ay mbokkam amuñu ci lu leen leer ñoom ñi bokk nag moom liggéey di ay classe am ñoom it amuñu ci lu leen leer te li mu wax itam mooy li am kenn mënu koo gëm. anam gi ñu wax ni ñoom ci lañ deewee kenn mënu koo gëm te ku ko bëgg a gëm itam bu ñu la laajee foo ko teg soo ko bëggee justifier di nga doon naafeq rawatina nag ñu xëyati ni leen kenn ki gis nañ ko xëy ñu war a rob koo xam ni ñoom sax leeru leen ki ñuy rob ana mooy kan est-ce que may nañ leen accès ngir ñu vérifier ko ngir bi mu deewee dañ leen waxoon ni leen mënuñu ko autopsie ndax ñoom ñoo ko demandé woon. dañ leen waxoon ni leen mënoo leen koo gis ba ci jabaram gisu ko ñu xëyaat présenté leen ni leen kenn ki gis nañu ko xëy rek rob te ba tey ñoom sax taxul ñu xam kan nañu rob est-ce que ñoom mën nañu gëm ni seen mbokk lañu rob. man dama ni déedéet ki ñu suul c'est Lazare n'est pas notre classe ki ñu suul c'est Labar c'est pas Fulbert Sambou et ce ne sera jamais Fulbert Sambou donc ce que nous demandons aux autorités étatiques que nous sollicitent le décès de Fulbert Sambou. Parce que Fulbert s'est porté volontaire pour servir sa nation. demande sociale la te mooy ñu war a leeral seeni mbir te du ñoom rek 80 morts la ñu fay pour def révolution 80 morts lañ ci am pour ñële wàcc ñi yéeg ñaata blessé ñi ñàkk ci seeni loxo ñi ñàkk ci seeni tànk ñi ëpp ci ñoom jële ci ay laago ñi nga xam ni it ña ngay faju am 1000 sens pour jóge fa doon ay laago mu war a doon lor ci seen dund nga dolli ci waxuma bakkan yooyu waxuma ñooñu laago yooyu jotewul dara ak ñi nga xam ni ñoom la ñu yabaloon ci terrain bi di ay nervi ñu nekk di toroxal sénégalais yi di duma sénégalais yi di néewal doone sénégalais yi am itam ñu gisoon ci biir police ñu sol ay tenue policier
am ci ñu dugg ci biir gendarmerie bi ñoom tam di def la même chose. alal ji nga xam ni moom la ñu doon séddoo suufu sénégalais yi nga xam ni moom la ñu doon séddoo li lépp soo ko boolee boo ko limee doo fi jóge bokkoon na ci lu waral ñu am ak ñi nga xam ni ñoom la ñu wàccee ay jafe-jafe ay naqar ba tax ñu def li ñu def ak ñoom te mooy jàkkaarloog ñoom xeex ak ñoom. buñ jógee ci loolu it dañu yëgal ñeneen ngir dañu am yaakaar ci ne li ñu bëgg ci ñoom lañ koy mën a amee. li ñu bëgg nag ci ñoom bari na waaye dafa am bu ci ëpp solo mooy bi nga xam ni moo tax dëkk bi melul ni mu war a mel doonul li mu war a doon ba tax yaakaar yëpp tas boobu mooy ban justice. buñ ko taxawalee li ñu war a njëkk a lijjanti mooy li waraloon sénégalais yi di rey seen bopp ba li leen dal lépp dal leen te mooy leeral mbir yi ba mu leer. de toute façon nag man xawma kan mais man Ousmane Diagne bi nga xam ni moom la ñu jox ministère de la justice man day li ma doon séentu wuute na ak li ma gis. li ma doon séentu man wuute na ak li ma gis ndax man dëgg la yàgg na yàggul waaye heure bi man jàppoon naa ne dina fekk ñun sénégalais yi suñu xol commencé sedd ngir ñi ngi teg dossier yi commencé ko traité dossier wu ñi nga xam ni ñoo ñu doon rey ñi nga xam ni ñoo ñu def ay laago ak heure bi de foogoon naa ni même bu fekkul woon ñu sori loolu itam dina fekk ñu commencé dégg commencé gis ci justice taxaw gum ci taxaw suñu xel mën a dal. dëgg la le temps de la politique dañ koy wax wuute na ak le temps de la justice mais terewul heure bi waroon na fekk ñu téye ci dara lu dalal suñu xel lu mu bon féexal suñu xol te ba heure bi gisuñu ko et pourtant gis nañ ko ci yeneen ministères yi. dëgg la yemuñu waaye tey lu mu bon ku ne xam na ni Mabouba Diagne bi nga xam ni moom lañ jox mbay ak sàmm gis nañu taxawaayam ci terrain bi yemul dëgg la mais ni muy doxalee dalal na xelu sénégalais yi di wax lu leer ñuy dégg di def taxawaay bu mat sëkk ñuy gis. tey ku ne xam na ni Sénégal gii bokk na ci li fi gën a jafe lijjanti muy transport. El Malick Ndiaye yàggul dara moom it gis nañu mu def benn taxawaay. ñu koy gis ci ministère yi mais ci Ousmane Diagne sama doomu baay ba tey jii li gënoon ñor sénégalais yi li wértuwóor de mooy man gisaguma ci man déggaguma ci lu dal sama xel gisaguma ci déggaguma ci lu seral sama xol te loolu nag xaaruñu ko woon. kon mu doon soññee bu ñuy soññu président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu taxaw il est temps. dëgg la fii bi mu taxawee ci Grand Théâtre xëy na bi muy cité mbir mi avant muy leeral sa askan wi rek dèjà wan nañ ko ni baale wuñ donte moom taxu ko woon di wax la ko taxoon di wax mooy moom dafa baale waaye xam na ni bu dee mbiru baale mënuñu baale lu ñu amnistie am na lool mënuñu ko baale. tuddal boppam Fulbert Samb ak Didier Badji waxal boppam ni loolu kenn mënu ko baale ana ñu doon rey ainsi de suite tudd lu bari dëgg la tudd na ko waaye du tere dañuy wax ni am na fu mbir mi di àgg su boobaa dina jur leneen lu ngeen foogul woon ba ci sax patriotes yi ak ñi àndoon di xeex combat bi jàpp naa ni bu ñu teelul régler mbir mi ak mbooleem naqar yi nga xamante ni nii sénégalais yi ñu ngi ko am toog ci seeni biiri kër ngir seeni doom seeni jarbaat seeni baay seeni wayjur seeni jëkkër seeni jabar l'ancien régime teg nañu leen ko loolu la mën a jur mën naa bari. fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.